bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba. am na ko mës a ñëw ci sëriñ Touba qaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko dama bëggoon nga ñaanal ma ci sama doomi nijaay dañoo bëggante ma bëgg koo denc. sëriñ bi ne ko loolu jërul ñaanlu, jigéen ñett yii la: ki nga xam ne ba ko yàlla bind yaa tax, ak ki nga xam ne ba mu koy bind taxoo, ak ki nga xam ne danga cee am wàll keneen am ci wàllam. ki nga xam ne ba ko yàlla bind yaa tax kenn mënu la cee tee jot, ki nga xam ne ba mu koy bind taxoo kenn mënu la cee tax a jot, ki nga xam ne danga cee am wàll keneen am ci wàll, lu mu yàgg-yàgg fi yow it da ngeen tàqali ko keneen fob ko. sëriñ bi qaadalahu llaahu maxtaara lahu daa xam boroomam lool, moo waral mbir yi leer nàññi ci moom. déggal ni muy delloo waa ji ci yàlla subhaanahu wa taala di ko xamal ne sunu borom subhaanahu wa taala noppi na ci mbir yi. lépp looy wut dee ci ànd ak dal tey bañ a def lu sunu borom gërëmul. fi mu ne ñu bari dañuy jëf-jëfiin woo xam ne li muy tegtale mooy xëccoo mooy maye dara, te déedéet yàlla rekk mooy maye dara. qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaau wa tanzi'ul mulka mimman tashaau wa tu'izzu man tashaau wa tuzillu man tashaau bi yadika alxayr innaka ala kulli shay'in qadir. yàlla na nu sunu borom gën a dollee dimbali ci barke borom Tuuba.